xamne suna ñu defal yo xamne dal manam dañ demon ci biir seen wajuri ñew dal am accident bu ni ci tool dal sama ñaari jarbar dem nañ ci ak ñoom benn moolam ñoo xamantene ñoo ko topal na ki xamantene momo matériel bu yuk ak rakam bu bokal nday ak bay ñoom ñaar capitaine mag yi tunu mag ci gal ñoom dem nañ ak seen benn ñoom benn mo ñoo xamne ñoom la andal bay lu ci ñoom yalla ci ter ñent ñi mom alhamdullilah dara joxulé ñom ñaar ñu def ñom ñi daal ñu fi kaadi ñew ñun li daal set daal ñew ñun set personne daal ñew ñun set personne ñew ñun kon ñom ñaata lañu wër ñom gaal nga e ñi dem ki la ñu ñi dem juroom ñett lañ ñom ñaata ñi fi def set ñi def set lañ waaw kon ñu ko juroom lañu wër d'accord jërëjëf merci beaucoup merci